الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير إمام أسن مويكان مويكينغا خمني modi domi fatoumata zahra fatoumata zahra bu cheikh ibrahim niass imam hassan moy kan moy ki nga xamni modi domi seyd aliou cissé ki nga xamni moy khalifa bu ñeuk bu cheikh ibrahim niass julit la bu baax tidiane la bu baax talibé bayla tim bu baax citoyen la sénégalais la bu baax mbokk mu baax nit ku nité ko xamne fum dem amna yar bo xamne ni man na jeflante ak ñooñu sa compte ñooñu di xam ki bandine la bok wala ndax serigne la wala du serigne imam intellectuel la waye tamit borom xam xam la ci l'islam ak ci arab intellectuel bo xamne dem na ba yag ci doctorat amna donc baccalauréat amna licence amna maîtrise ba dem préparer ji doctorat ci devise bay ñess bay dafa wax mu ne mom bay devise am moy jang jangale liggey jaamu yalla imam bam waré jang na medina moteli ji mauritanie jall dem khayra muy egypte moteli fa moteli jangale anglais jang anglais londres ba fi muy démé ci mba muy usa muy états-unis lepp lu ne di jang muy ci côté alcorane muy ci côté aduna imam jang nako mo waral lak yu beure mo waxon na mune makal na lum new 12 langues mune perse sax mokalon nako faris waye geej gi mu ko geje pratiquer mo taxon mu dem bu mujgi sax mu fatte ko waye yoyep jang na jangale itam ñaati nit ño daan new keur imam fek ko mu lal dars di jangale alquran di jangale tere hadith yi ba ci sax hadasana yi ñu def ci jumaaji ni ko bay daan defee seydi ali sa daan ko defee wéru koor gu ne hadasana yi mom moko daan jité suñ julle tisbar ci juma medina bay kërob bi ko mamam dalalé xam xam nako bolé na lak sen jaay demal dëkk ak mom mu dëkk mu am ñetti fan sen bay cissé gisugo parce que dafa dafa sanani ñu la nak bay bay genn nak ci bayo bi fekk mu ngi tok bay ci mu ngi tok ak bay cheikh omar touré xaritam ak bay laaj babu jaay munoko asan ka yow munoko yow da nga bëggëte ayo fi tax ñett fan yu gisuma la manoko defa nank señ bi de asan mi bay momako jox dana ko yob suma kër mëna genn na ci hakada qala wallahi ñu nek ci lolu ba mom mu dem moma ñëkka dem qahira sa parce que alhadji abdallah mako yob won ak baram job fekk na ñom señ mamoun ñom jitu won nañ fa fonk na sama mam moy sama serigne moma jangal waye dur na rek lim nek sama mam la ko fonké dédét man ko fonké li nga xamné motax ma nek julit lima xam ci l'islam yi yépp itam motax ma xam ko ay itém ci lama dugalé dara bama tari alcorane
mu téma dima jangal ba gis ne jamono lajna so jangé bañ né am nga xam xam nga woné diplôme mu né lu ngeen bëgg jang man mënon ngeen tok fi ma jangal len ko wayé sen jamono mo laj ngeen jang am ay diplôme motax ala fokk mu yobul len ngeen dem jangi ci lañu yobbo ñoo xalé yu bari fi ci dëkk bi ñu dem Qahira jang ñi mu yobul len Maroc même suñu ñëwaan vacances té bim ñuy té ñuy jang ci négam dama né mo ëpp lañ da jang ci dara ci daf ñaaté ba 2h30 ci goudi waaw ngay jang so tukki itam yaangi tukki and ak mom ak téré yi di jang bim amé baccalauréat ci la dugg Aïn Chams man ma dugg kuliyat sharia ñu nekk fa ba 70 ma jéxal ma am licence ñibisi Sénégal mom itam mu am licence ñew gënaaw gi mu dem London pour gëna xotal anglais bim fa joggé néna ba paré jang amna banque bu ko bëggono jël pour mu liggéey waye nak muntu ko wax bay mi dafa yoni nijaay bu ñu wax maggi pour mu wal ko ko bay koku mo né wax bayino asane dafa am banque bu ko ron jël pour diko fay mu bëggon taggu sa taggu la lañ leen digël mune bam ñëwé bay waxut tontuut maki mom la woné ko sa lettre bi nga yoné jot na ci waye man lima gisoon moy ngay dem jang ji anglais mune lool moko taxa dem jang ji anglais ci Angleterre gis ngeen anglais yoy lim ñu indil fim nek ni bo ñëwé kër Imam Hassan tay anglais baangi fi égyptien baangi fi képp ko xamni ki ak fo mu ti joggé yaangi fi jog ñew reele ko outal siko état yu bari ci Amérique dajé nañ fi man nga fay gis ñoo xamné ña nga joggé ba New York ñu joggé ba Atlanta ñu joggé ba Chicago ñu joggé ba Detroit Michigan jall nañ frontière yoyu sax amna ñu joggé ba Trinidad Allah will be for you anywhere else in America and outside America. That's why whatever you do, do it for Allah. Whatever you don't want to do, even stop doing it because of Allah. If you love for Allah and hate for Allah, then your iman, your belief is completed. It's a complete belief. Love for Allah, hate for Allah. If you love anybody, love it, love him for Allah. If you hate anybody, hate him for the sake of Allah. If you do that, your belief is completed. Rewi Nigeria, Cheikh Ousmane Damfo Diop mi nga xam mo joge won fi ci Fouta Toro. Dial dem ba Sokoto mom mo way ay beyt. Deg la ci sax feñu bayi ñass. Ne bes bu feñe fa la ca so jant yeen ñep na ngeen dem omatu nek ay talibem waaw dem na ba tuddu turam tuddu melom tuddu ne kuy bari lu muy dem makka la bes bu feñe na ngeen dem omatu ñeyal ko ñu bari ci wa Nigeria lool mo leen motiver musuñu and bu yobuma ci ben elmu borom elmu nujum kérok waji bimu ñu xolé dem na ah yeen dey yalla ng leen boole fi waye bu ngeen deme ba ca kanam seen and bi dina gëna deugar te mu ne imam
bo demé ba am 62 ans adna bi yeb dañ la xam. And today we have one man trying to remodel the mosque of Sheikh Ibrahim Hamanyas without asking anybody a dime. Today there is no scholar, Muslim scholar, Muslim scholar all over the world who is most respected in the United Nations by Sheikh Hassan Sisi. Ken la ko xamne ni poukerele pour dine l'islam, poukerele pour tariqa tijaniya, poukerele pour faydu Moulana Cheikh Ibrahim bi nga xamne ni bari na fum ag tay ci ñu bes tankam ak item moko agale fofu te lim da wax ne fum fanan dañ xamne julit la, dañ xamne tijan la, dañ xamne talib baay la. Lool moy lan moy ne mom wolu na jikko ji nek ci mom ak jefam. Nit ko am jiko ju ñaaw du ñëmé mëku ñu xam fim bok amna ño xamna ñu bari complexe nañ sax buñu nekké ci yenn milieu woné deug na ñom julit lañ wala talibé tidiane lañ buñu duggé ci milieu bo xamné milieu ki la dañuy complexe pour woné lan la waye mom mu né fu mu am fukké minute ak juroom nit ñi dañ xamné julit la dañ xamné tidiane la dañ xamné ci kër bayla bok khayrul quruni qarni suma alladhina yalunhum al hadith fusira dhalika bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam khayru hadhihi al ummati awwaluha wa akhiruha وبين ذلك نهج أعوج ما أنا منهم ولا هم مني تنبيه الأزكياء للشيخ إبراهيم. فإذا نظرنا إلى كلام هذا الخطب الجليل نراه ينطبق تماما على أصحاب الختم التجاني، فقد تخرج من مدرسته كمل من الدعاة الذين دلوا على الله بحالهم ومقالهم وربوا أجيالا وصاروا للدين نبراسا وللحقائق مقياسا ومقباسا، وانتفع بهم جمع غفير لأنهم دعوا إلى الله بإذنه وربوا بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو الاقتداء به كفاء والاستمساك بهديه الغنى والوصول إلى حضرته أجل المنى. وسأذكر على وجه الاختصار لا الإحصاء المجاهد الكبير ذا الصيت الشهير الشيخ عمر بن سعيد القطبي الفوتي الذي أخذ عن عبد الكريم الناقل عن سيدي مولو الفال عن الشيخ محمد الحافظ عن الشيخ الختم التجاني رضي الله عنهم تجان لا باسكو كو نيو مدينه باي اوري واد فيكو مو توك بو لازم جوتان فيكو مي لازم كون تجان لا اتيم ييب مويون لو يوك طريقه تجان بن ريفرنس لام موم امام moy Moulana Cheikh Ibrahim Agnès parce que moko yar moko fa moko formé ba melni mel sante yalla bu baax ci Agnès sante yalla itam ci li bu bolé ci jabotama ci bu bolé ci ay jaar wax nga légui né sey jaar yo ay do xam do na ñaan yalla nek ay taal ko ñu fu jël waye dédé yalla dafa wax ci alcorane né ni gëm gëm gu mat te seeni ngir ci top leen ci gëm yu xé seen gëm yi doom yooyu dañ leen teegal ca dara jaay baaya di lay jëfu jëfi mel ni jëfi baaya ci wax jullit la woon li tax ma di leen wax ne jullit la woon batab jullit dama dégg ci Seydou Aliou sama baay Maulana mu ne bi se Maulana Cheikh Ibrahima Niass nelawee bañ ne ay tey waa dawi dana rëy Serigne Aliou dana wax lu gudd fi la ñuy fanaan tey mu ñëw rek ne asalaamaaleykum nit ñi fay ko mu ne Serigne bii tëdd ma xam ko mu xam ma jullit la woon te dafa jubóo woon ak boromam loolu doy na sedd Imam Hassan maa ngi koy seddal ci loolu jullit dëgg la woon te dafa jubóo woon ak boromam. Imam nit la woon koo xam ne yonent bi ma wax ne nit ki dëgg-dëgg mooy pour nga mën a mat dangay jokk ku la dagg rafetalal jëmee ci kiy ñaawal ci yow may koo xam ne bu xamee bañ lay may baaxalal koo xam ne dala tooy yëpp boo xoolee ci Imam Hassan si benn bu nekk fan nga ko jàngee ci moom. Imam doo ko uwo mukk wala nga nuy ko benn yow lu may jaar na sa tuut loolu jikko ju rafetal ko mayoon ak topp yoonu ay kilifaam ndax doy la woo ne bàyyi suma maam Seyda Fatimata Zahra mooy yaayam rek mais da kaa jàpp woo nekk yoon la pour mu yegg fi mu jëm. Xolam bi dara nekku si yàlla rek moo si nekk ndax lépp lu mu am bokk ak jaam yàlla yi lépp lu jaam yàlla yi am mu bàyyileen ko te nag moom nekk na koo xam ne daan na yare te doomam ak doomi keneen la emle soo xoolee doomi keneen rek nga yaakaar mooy doomam. Ku bëggoon doomi jàmbur yi la comme ni mu buggee boppam. Am na bés boo xam ne
dañ doon joxé prix ci école bi fekk dafay né dafay bëgg dem Dakar mané ko nga xaar ba féké joxé prix kérok bës bobu bu mu féké joxé prix bi dafa am mufaja'a sarra mbekté ci mbettel bimu gis ndax bobu xamul sax ndax école bi ag na fofu biñ togué di waxtaan mu né ma lima ci gëna neex moy doomi jambour yi ma ci gis ñi am ay prix 1982 ci la bayam genn aduna mu jël imamatu gi ba ci 2008 26 ans yo xamna ni mom mo yor juma ji du tardé julli mukk ci waxtu juma ji lu meñ xamna ni dafa am gantu wala mu ñak fe nek waye lu dul lolu mom moy jité julli juroom moy jité geew wazifa bi te ku bëgg ñaan yu de bo ñëw dañ la ko may ni nga xamé non la fi mamam ak bayam nekké won lañ ko denkon mom mo nekkon mission bobu mu yoré ko diko doxal fa ma ta'arafa min hatalaf wa ma tanakara min hatalaf wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu alladhi istafahu wa li kaffati al-khalqi arsala wa s-salatu wa s-salamu على من آخى بين المهاجرين والأنصار وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى bi nga xamé né 1968 jorna mu joggé vacances ñew vacances yi dafa fekk ya Balkis soxna won ci bay bi mu koy lajé bay mu ne ko sa mam da fay nelo melni bay daf ko dégg né kan Hassan mu ne waaw mu ne ñewal mu ne ko xamal nañ ma né yow yaay suñu imam gannaaw sama man ak sa bay wala gannaaw bi sa bay joggé yaay jité suñu jakké ji ndax bobu bay ci mo doon jité jakké ji bay imam Hassan kon fofu ba wone wa na ni imam lay doon ci juma ji te loolu 1968 la bobu mu ngi jang pregul yagul ci même vacances bobu nonu mu ne dej am ji momar ge lañ wax mo gañu ci kaolak baye yebal fa seydi ali sissé bam deme jale ji takusan jot baye ñew ci juma ji ak mag ñep dug ci juma ji imam ngi ci sappe yi ñu na ana seydi ali sissé ñu ne baye seydi ali sissé ak yeen won mo dem jale jël mana ana asan moy seigne eliman ginnaw bayam na ñew jité imam mu ne mu taxaw jité bobu 1900 comme imam mu judd le 4 décembre 1945 nga déggé ci 23 ans bam amé ñaar fukki at ak ñett ci la taxaw takusan jité bay té mu ne bañ liqamé sax bala muy kabar sidi ali sey ñow na mu bay xajal ko mu bolé len ñom ñaan jité waari len Allahu akbar Allah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أخرجوا صدقة الفطر وجوبا وهي صاع عن كل مسلم ذكر أو أنثى حر أو عبد كبير أو صغير يخرج الشخص عن نفسه وعمن تلزمه مؤونته بقرابة أو زوجية أو رق وتخرج من جل عيش ذلك البلد نك جوليت تايلا نيخ واي امنا جامونو سو نك جوليت نيغي لاي رب ñi ngi lay sét nuñ la dogé buñ jëndanté ak ñom buñ jaayanté ak ñom buñ goranté ak ñom loolu yépp nga fi yoon waaw suñu démé ba l'islam fi tërñiku loolu yépp taxaw nga xamné nonu l'islam yi sax ak luñ bañ l'islam xam nañ né li dëgg la ay at ci gannaaw amna benn maire ci Hackney ci London dafa jëwé joggé Angleterre ñëw Ghana sim bim ñëwé waxtu subar jot manoko monsieur le maire nga baal ñun dañuy julli ci tusbar mu tok ci salle pa takusan joté mo wax ko lool mu togaat
ba timis joté manako nga bal ñu ngi dem julli ji munama imam do ma may rek ma and ak yeen ndax ma gisale juma ji ah manako ñewal bir juma ji de pour julli ñi julli la mu ñew melni dafa rerental li mako wax bi nit ñi duggé ci bir juma ji mu duggu and ak ñew bi ñi julli itam nim leen gis ñuy yëngato mu def ko and ak ñew def ko ci timis def ko ci ge def ko ci fajar biñ julé fajar bama del ci neeg mu dugg né ma xawma ben bat ci li ngén di jang ci sen julli gi waye mang koy sentir ci sama yaram yépp li lan la manako li moy alcorane muna ñaata la wara fay pour bok ci groupe manako do fay dara nangul l'islam rak ak juroomi ponk l'islam yi juroom soko nangoo rak julli ni muna nangura ci liñ xam ci tariikh ci ba bay waxe la ilaha illallah muhammad rasulullah ci yende ci gana te li gay tuba bi bindu ñu ne ñent juune nit ñi ne lu upp nako wax la ilaha illallah comme mom ba legi li imam duggal ci l'islam mom rek lañ ko fi gisee gannaaw ki ay juune nit dugg ci l'islam gannaaw bay ba legi imam moko fi defat muy ci tiat muy ci kamaru jamab yalla kay muy julit fam hadith yunus sallallahu alaihi wasallam bi wax ne duggal ben nit ci l'islam mo gën adina li ci biram suñu ko kay dafa am ko bëgg tuub dana bayilam nekkone pour dem defiko kanima wal jew wi ata wal jew wal watado muar ma asu muawi bu kay lado kul wahid yurid an yadkhul fi l'islam fa lifal hakaza o yi kala ki dona stu go lawol alla fat gorko be debbo o am tahondu ji bu ma ga taw bu daga sa kalwara ma fillai sunu mangbi dobe ci bismillah Farakan ñu imam invité ko mu ñew fi Sénégal mu and ak mom dem Gambie tassena ak mom ca Makka deeng nga lim jëflanté ak waxuma la tariq fum samp Xavier Tidiane ci Amérique rek waye lim def ci Amérique ci walu diiné amul kenn ku ko def kon su fekké né mandu amna bu ñuy wax né l'islam ñu né ci Amérique kenn mënu ci génné imam Allah is advising is calling all the believers wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun repent to Allah or you who believe, so you will be successful. Istiqama
is to be righteous in what you're doing. Everything you do it correctly. Take your time, do it. And be steady in doing it. Taqwa is the third position or station of al-Islam. To fear Allah. To do what Allah wants you to do and stop where He wants you to stop. Then al-Islam has three stations. At-tawbatu, al-istiqamatu, at-taqwa. Repentance, righteousness, and fearing Allah. Do what the Prophet used to do. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yazkullah fi jami' awqati. The Prophet used to remember Allah throughout his lifetime. Do that. If you eat, say Bismillah. If you drink, say Bismillah. If you finish, say Alhamdulillah. Put in your clothes, Bismillah. Get out, Bismillah. Remember Allah throughout. Then shaitan will be away from you. They said two shaitan, they met together. One of them is very huge, like giant, and the one very small. And they discuss, why you are too small? Say, because my man, or my the person I'm going with, any action he take, he will say Bismillah. He will mention Allah, so I will be taken away. I will be away. Conference yo ngay deg yep imam du ci dem mukk ba tuddu tariqa tidiane dina wax waxam bam jeex du ko tuddu campagne manam pour dougal nit ci tariqa mas ta nek objectifum l'islam la lay wax yalla ak yonent bi la lay wax nit ñi ñokoy laaj gannaaw bu mu waxe ba nopi ne ko deg nañ ne yow tariqa tidiane nga bok wala waw mbiri chanama tidiane lo ci xam wala nangam mu ne gannaaw ya ko tuddu kon dana ko wax waye du dem mukk ci mbolo ñew ne ti dey de bolo nga xana nga o ko ne ko waxtaanal ñu chanama tidiane dama dañ wax doom yi toujours ne len mang len laye bir na ngeen xamne sen bay lim am ni bamuy toll ni yeen wala genn leena touti sax la ité won li mag ni ité won ben yakane li dafa xeyr ak juddu de wala baye ko ko may mamam wala yaay moko ko may wala baye mom ci bopam dedet mom moko liggeyal bopam man cede la ci xamna lim am lepp moko liguel yalla l'islam dou na ay kep kepal di julli rek la l'islam dou na da ngay xey rek or su jant bis soye nga dog l'islam dou na da ngay am sa alal genn asaka wala da ngay am sa alal dem makka aji teret ba lañuy ax ci li ana lan moko jitu won lan moy fondement bi wa lolou dañ ko wara xam ba legui na kuy ote jëm ci yalla yalla man la salax mbindefi wa ñu di lo bundu khatal khatal la ci sa dundu khatal la ci sa oté fitna ju nek man nañ la ko talal lolou yepp pour lan pour nga baye mbinde fi fele ci sa gannaaw nga djublu ci yalla yalla nak mom so djublo ci mom dana la dimbele man wajadallahu wajada kull shay'in wa man lam yajidhu lam yajid shay'an ko am yalla rek am nga lepp قد استأصل المحبوب كل واجبتي وواصلني امام amna ay daara du ben daara rek mais amna ay daara yu bare di jangale alquran di jangale ay xale yu ndaw mais ubbi na tamit ben institut islamique
africain américain bo xamné mi ngi fay recevoir difa accueillir ay xalé yu joggé fu soré pour ñëw di jang ci defna aussi hôpital parce que hôpital la ko mëna tuddé parce que clinique bo xamné amna pratiquement service yépp defna ko ci Medina Baye mu def ko à la disposition de la population ben bis dañ tok di waxtaan bu mu yag mu ne ma baye dafa doon joggé fi di Fadio Dji suma baye dafa doon joggé fi di Fadio Dji man nak amna eyna def fi hôpital bo xamni ken dootu joggé fi du Fadio Dji fen ndax dañ fi def compétence yo xamni ak docteur yo xamni lepp lu nit soxla ci walu fadj rek dina fi am ku dem clinique Shifa Al Askam da nga xamni ñaan gogu yalla nangou nako imam créé na dëkk wi ñi woyé ko ci Atlanta tabax na fa juin def lu né amna indi fa électricité indi fa ndox imam assane mo taxawon ni bëgg na fajj naqaru talibi baye ñu am ci walu radio li dina fi samp radio bo xamni lepp lo xamni li ñu koy teural ñu koy def ñu koy wax luñu bëgg xam ci pays bi dana yaatu bañ démé Afrique du Sud ñu invité ñu imam ci ben interview ci ben radio bam gisé studio yé ki yépp mune nañ ma lajal li ñaat lay jaf ci la jëndé matériel ba indi ko ci lañ sampé al fayda defuko pour bopam defuko pour Medina Baye waye dem né képp ko am xam xam bu ñëriñ rek mune nañ la ubbir radio al fayda ya xam mouride nga ya xam tidiane nga ya xam layane nga ya xam sa chrétien nga ñëwal ubbir nañ la radio bi radio baangi ni radio bi c'est au service et pour le développement et pour l'épanouissement de l'être humain mom item yep doomu adama la imam assane lepp lo xamne luy bëgg bëgg doomu adama la te baye niseron ko te yalla mayut ko won mu eggaliko imam assane def na lolu dafa am fukki jiko yo xamne yonentou bi rek mok ci mom la dajé yonentou bi mo doon yonentou bi nga xamne ci mom la wax ci di wacc mo doon général bi nga xamne xex bu jox moko jité mo doon trésor di joxe alal yi mo doon docteur yi fajj nit ñi mo doon jàngalé te borom kër lo won buy del ci kom ñepp mo nekkon bour arab yi musulma am bour mo don acte yi xew ci digënté nit ñi xex ñi xex moko daal ci jëmono muy fukki jikko yo xamne yenen ci def ko wéte won baye waxtu waxé né fukk yoy yépp ben bu ci julit am rek mën nañ ko def ci tay kon nak julit ñi ñi ngi sudanté ci jikko yoy yi nekkon ci yenen ci ñaata nga ci am yow su fekké mo ngon jangal xam xam ya nga jangal xam ko gina am nga ben su fekké né iman la won ñu né am nga ñaar su fekké né daf daan jël alalam diko joxe ngir yalla ñu né am nga ñett su fekké xoro ko di waxtu wu ñëw ci mom mu atté len ñu né am nga ñent su fekké bu nit ñi fébré bu ñëw nga faj len ñu né am nga juroom mën nañu wax né imam juroom yi yépp mu ngi ci won te diko selal te itam éle bi yalla rek la won soxlo wu ci ku ko fay soxlo wu ci ku mbeureum ñepp tay dañoo bëgg tay tay rek am so ben najaay ne na ma assane tay tay am tay tay ñak tay tay rek am tay tay ñak képp ku am ay million ci tay tay am yi da nga tay tay ñakkat yépp motax jarta sobu ndax yaron nabi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab na ngeen ragal yalla te rafetal outine wi ndax soko ñaawale itam mëno am lo xamne yalla mayut lako te soko rafetale dara man ta dox sa digënté ak la nga xamne yalla mayna lako ni ñepp suñ dajé won ci adama ba cey kam mu jë juddu ñu bëgg bloqué lo xamne yalla mayna lako mënuñ ko ni ñepp itam suñ dajé won pour may la lo xamne yalla mayut lako mënuñ lako may kon la war moy toujours ñuy delu ci yalla té rafetal outine wi mas nañ ko waccel ay camion yi ciép mu diko joxé par ñaari saako par juroomi saako par fukki saako ba ca kër ga ci ëlëk sa dafa jënd ciép biñ toggé amna benn bishara bo xamné ci lettre la mako yonné né na man dama gis benn machine bo xamné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam muy tek ñaari loxom yi ci sama mbag ak sa mbag da di emu ci nak di wax ne ahlukum ahli wa ahbabukum ahbabi wa majalis dhikrikum majalisi ma xamne bo mo sikere ni ñi hal ndigal li ci yoonte bi la joge won comme man ma fetu wol zikr gi
motax bu waxe ma jalisu zikri ku ma jalisi fuma tok yonentou ba tok mang koy sante yalla te itam lolu du mu ranke fu yalla tok yonentou ngofa ana jalisu man zakarani te yonentou bi yalla fum tok yonentou ma nga fa muhammadin fadima qul qadima خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم falamma anba'ahum bi asma'ihim imam dana tok ba da fay xey rek tuñi yep li rocce ko te dara tax waraluko lumay sikkar bu bari kon xale bu tuti te nangu sikkar ci imam dañ ko ñëk gisee ken la ci khalifa yalla yi nga xamne ken la ci khalifa maulana cheikh ibrahim ken la ci خلفاء الشيخ تيجاني رضي الله عنه كان لا شي خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يالا ماينكو كرام يي بري توك نان بيس دي وقتان موي وخال مونيما يالا ماينما شي القران ليك ليك بن لحظه بن انستان دنا شي يغني واتينا شي كامل يالا بولنيو في ظاهر اك شي باطن نيم كوي سنت يالا بو باخا باخا باخ كوم نيما وخيون kérok ci théâtre grand théâtre dama waxone ci mamoun ne hadihi atharuna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al-athari sama jeyit ngi ni kuma bëgg xam xolal lima fi def waye mën nañ ko wax ci imam hasan torop ndax wax deug yalla goor la borom fit la buñ andan di tukki sax da fay bëgg xex man ma ko ran fadena sax kuma jema def dara mo na la sumé ko xex ba man makoy arrêté ben doom netali dama ne dafa laaj imam muy cheikh mohammed ne ko nako imam jox siru khalis parce que gis na serigne bi am na khalis yalla may nako ma sha Allah farq imam nako waaw mohammed dina la ko jox munañu tok ba jamono ay ñetti wër imam waxuko dara ben bëss imam oko nako mohammed kay wax la suru bi may laaj suru khas bi du luñuy bind du luñuy tak du luñuy nan du luñuy wëd du lenn rek lulu rek li yalla wax rek man kanu yumin billahi wal yawmil akhir fal yukrim dayfa kep ko gëm yalla gëm pencëm yalla nga téral sa gan bo téralé gan fi bo démé bitim rew ñu téral la lolu mo waral tay ku xam imam rek xam nga ko ci gan suba tel ga gagne fa motax ndek imam dafa melni añu imam dafa ben reru imam dafa melni ngente parce que imam day man rek dafa melni fet la al khamis bu jotan dem na ba wa banque centrale kaw la xam nañ ma ci lan ne la jox 2 millions juromi millions fukki millions ne la demal defal mako billet 1000 francs billet 2000 francs billet 5000 ba directeur banque bi ci bopam di laccé ni waaw marabo bi yonne fi di wéccéku alkhamis bu jot khalis bobu dum koy def ñu ne ko def koy maye mu ne ko il faut ma xam ko mu ne weekend bu jot mu ne dina wax jaburu cheikh jeri mu yobuma ci imam ba xey ubi radio am deg ñu tagge imam mu ne ma ñak chance te mom du wuron julit kon ku melni mom ci tabé newna même ñu ci sin neeg sey sax day top to sin diine bes onama 6h du matin téléphone bi soné ba dag uyuuma mo sonné wa deuxième fois mo dogo uyu monama kana julli wa monako julle guma monama kana bëggo bokku ci wërseug yi ñëk sétélé monako hankay monama waxtu julli bu ko di tardé monama sonné lé ba suba tél wërseug bu ñëk sétélé bokko ci dam na ba paré waaw té bañ nekké ci kër ga tamit non la dañ topato sin diiné su julli jé fajar su ndéki joté dina oté
ne len kay len dekk suñu péré kenn ku nekk dana la laaj ban sar laaj jité fajar ba xam ndax julli nga wala julli wo wa même suñu alew yi tamit non la ko daan top toye ba niñ génné dara ci bolem sen ci senegal mo xam ñuy tidiane mo xam ñuy mouride ñi di wut serigne sax te nek ay borom xam xam ci l'islam bëgg nañ leen ci suñu xol te ñi ngi leen di ñaanal yalla e ñi ngi ñaan yalla itam seeni leer sax ci rew mi ak seeni barke ndax su fi saxé rek jam rek fi am so xasse nek julit kep ko wax la ilaha illallah muhammad rasulullah rek warna nek sa mbokk war nga ko oolu bi gadd nazar ci tariqa bu mën di nek wala mazhab bu mën di nek ndax borom tariqa yi borom mazahib yi duñ ay parti politique dañu ñew pour dimbalé ñu pour ñu nek ay julit pour ñu xam itam naka lañuy joxé suñuy faratak suñuy sunna motax sama déggane fi ci sénégal moy né ma ngi ñaan kilifa yi nga xamne ñoo saytu diine ji fi ci senegal ñu dajé ben la seeni kaddu pour ñeriñel julit ñi ah julli korité da fay ñew nga gis ben julli ñaari julli ba ñetti julli ci senegal gu tuti gi tabaski ñew nga gisat lu démé nonu ci senegal yeng te lool warta am suñ oolu wonté won ci suñ biir rek lool do am kérok yalla dimbalé nama sama kër la mujj taxaw ci kaolack dafa tok be fekk ba muy ñibsi kérok samedi ma dem sét ko mu neuma alarba dana ñu jallé ci la aladji cheikh sa dom bi gañu maneko sëriñ bi lool mu nañ la jéggal ndax lo fa waron def rek ak lo fa mën taxaw cheikh maayi taxawé ne ko fa kon légui mu nañ la jéggal nga tok mu neuma dédét dana ñew ndax aladji cheikh xamona taxawayam ci daayira bi kérok imam ba muy ñew mu ngi fa exi 5h30 ñew tok diñu waxtanal diñu waxtanal nek ñun sétlu wuñu mais imam mo ngi taggu kérok lu nek duguna ci wax ak ñun ci dello señu ci tek ñu ci yoon tek ñu ci top cheikh ibrahim te top cheikh ibrahim moy top cheikh tidiane moy top yonent bi ali sallatu wasalam moy def li nga xamne mom la yonent bi soxla bam démé be waxtan wi jeex be muy bëgga dem daf na lan mo xew dara xewut ali cheikh tia mo fi joggé ngén sen xol yi duko nang duko atal waye yonent bi ali sallatu wasalam anamu waye cheikh ahmed tidiane cherif anamu waye baye anamu atta baye sax anamu bu de ngeen baye sen xel nak ci buñ fi joge itam lepp lu yalla def rek ngeen xamne lolu moy lu sopp yalla bam waxe lolu ak bim uje boromam matut ñaari waxtu metti na lol fo xamne metti mustafa ag ci man waye dañu delu ci yalla rek lillahi ma atta walillahi ma akhaf na lay wona lay radio ñun ñep ci yalla lañ juggé té ñun ñep ci yalla lañuy déllu té du lu tumuranké tamit té imam hassan non rek la mëna démé ndax bu fébaron ba adna bi yek ko kon ñep dañ takkay ñaanal ko yalla té yalla mo wax né do ni astajib lakum ñaan leen mama may leen té kon suñ ko bu fébaron nit ñi yek ko dañ ko ñaanal yalla kon du dem waye ni rek la mëna démé ak lim jëf ci lu baax ak lim def ci lu baax warta am sukurat bu yag warta fébar di teddlat
Luci Fadlullah la yuti man yasha kuko yalla may lu metti la ci ñing fi baye way mom mi dem mom lu bax la ci mom ndax uuji sa borom mu gaaw mo gën mu yeex ta dem na dem bu rafet ndax ko xamne yow ya julli fajar julli tusbar julli takusan julli timis di liggey yobale yo ben bari julli bi fajar di jotat nga dem lolu may yalla la yalla moko may lolu man amila salihan fali nafsihi wa man asaa faliha bes bimu genn adina bes bobu juromi julli yep ñun ñi ñoko bokk julli ño bokk julli fajar ci jumaaji ño bokk julli tusbar ci jumaaji ño bokk julli takusan ci jumaaji ño bokk julli timis ci jumaaji bokk wazifa ci jumaaji bokk julli ngey ci jumaaji kon nga xamne nim tambale dundum rek non la jexale dundum ñaar ci ata juroom day ni nga xamne mom la jité dundu tuti ndax yenen tubi imam la dé waye fukki at la jité ci medina ndax juroom ci ata ñet la am yoni ko ñu juroom ci ñet ci ala am yoni ko mo am fukki at ak ñet ma makka nu mu wax ñu dindi bam gis né lim bu ko def du ma tay fofu mu gadaaye fa dem medina bam gadaaye dem medina fukki yi mo tuddu sank ci fukki at ci la ko taxawal yépp waye nak fukki at la jité ci medina dal li jéxal ligéyam bu ci borom mané fukki at yoyu fukki at yu barké la bu yalla mayé nit mu jité ñaar fukki at ak juroom ben yo xamné tam yu barké la kon koku dañuy sant yalla ci mom té dund yonent bi ci la dem bu ci borom metti bu nu ko gëna reuy nakar gëna ko reuy waye nak li cheikh may waxon nak té yonent bi lañu gënon soxla ko imam ñak na yonent bi muñ ko ñu ñak cheikhou tiane muñ ko ñu ñak baye muñ ko bu ñak imam war nañ ko muñ te yalla mo wax ne begalal julli ñi gem yalla ñi nga xamne bu len musiba dalé ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaan yalla ñu wutalal ñu ci musiba lu ko gën metti won na metti mënu ko wessu te yaakar na yalla duñu natoté lool gamu gu mujj gi fekke dafa wax ba ci fami ndaysan muy katagoto mu ne beugal ku la neex beusina jot ngeen takaliko amal lula neex beusina jot nga takaliko dundal lila neex beusina jot nga di delul ci yalla bala de ñew bi nga nekké ci sak ndaw semen man sot katan jefandiko lolu yonent bi neena ñaari mbir ñu bari ci nit ñi dañ leen ci man muy waxtu bi nga xamné febaro dara jotul muy waxtu bi nga xamné itam yaang ci safara am nga jot dara xatal njabot xatal leneen xatal ñaar yoy nit man nako utiliser pour out xam xam pour jaamu yalla pour dolle ko lepp lu bax lo xamne dom adama man na ci yekati ko rek dem ci pays yalla yu ko wé mun nañ ñu bari ci nit ñi ñaar yoy dañ leen ci nax dañ ko sagane dañ ko sagane té dund bi ak lu mu yag rek la comme la benen hadith wa dundal lu neex deeng ci sakana amal lu neex bes dana ñow nga taggo ak mo soppal ku la neex bes dana ñow nga taggo ak mo ben mu dé bayila fa wala nga dé bayiko fa